sëñ Abdou nee na sëñ Babacar ni man Babacar musuma mooy yàlla ni man Babacar musuma wax lu amul ni man Babacar musuma fecci wóllëre ni man Babacar musuma dog mbokk man Babacar musuma lépp bor bu ma fayul mu ni man Babacar musuma dal dalli musuma am mooy yàlla xam nga ki nekk alqutbul fardul jaamiu toog ci martabatu siddiqi bu nubuwa amoon mu doon yonent sëriñ Cheikh ni mag ñi yonent yi ëpp ñu leen wëttandiku dafa fekk bi ñuy ñëw nubuwa amatul moo tax doonuñu yonent mais bu nubuwa amoon ñu doon yonent te ki toogal yonent fi yonent waroon a toog ñu war koo mën a may yonent war a aytu annaka li risalati xaamilun wa alimtu annaka baadu sira amaani sëñ Babacar si ni musuma mooy yàlla sëriñ Cheikh Tidiane si almaktum nee na sëriñ Babacar bi mu waxee mënuma mooy yàlla nee na li ma doon def mooy damay xool fii ak jant so ndax dara dina xew wala dara du xew ndax wulliyu la te wulliyu ci jamono jooju bu waxee lu amul yàlla du ko bàyyi fekk mu sanctionné ko sëriñ Cheikh nee na ma toog ba jant so dara xewul ma xam ne sëriñ Babacar si musta mooy yàlla mu ni man Babacar musuma wax lu amul maa dégg ci sama waajur alxaaji Ousseynou Dieng muy firi alxuraan ci ëttu sëriñ Babacar si mu ni dafa am nit ku amoon problème ak yoon ñëw ci sëriñ Babacar si bëgg mu xettali ko ca bëgg sëriñ Babacar seede te la muy seede àndul ak dëgg sëriñ Babacar di ko déglu ba mu demee ba sëriñ Babacar dégg ni li mu bëgg mooy mu seedeel ko lu amul sëriñ Babacar si ni ko man Babacar ma wax lu amul mu ni ko ah mu ni ko man Babacar mu wax lu amul mu ni ko ah mu ni ko bu doon Mamadou Mansour ak Cheikh Tidiane ñu faatu ca kaso ba moo ma gënal ma wax lu amul man Babacar kon ku dul wax lu amul du may yàlla moom sëñ Babacar sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amine nee na dafa am jamono waa Ndakaaru ak waa Sénégal xewaloon di jël photo sëriñ Babacar di ko def ci seen poche ñii di ko def ci seen pochette nee na bis am ku jóge Ndakaaru takk benn njëll bu ñu def photo sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu nee na ba mu déparé takk njëll ga am ku koy découragé loo naan ko sëriñ Babacar mii ngeen di takk ci njëll lii yëfi fanatique la bàyyi leen ko nee na sëriñ Babacar dégg lu ñu wax ndax Babacar Sy nee na woon fii ba màkk bu fi bu sa waddee ma yëkk man sëriñ Babacar Sy waa ji jóge Dakar dëgër bopp egsi ba Tiwaawan jàkkaarloog sëñ Babacar Sy bi mu jàkkaarloog sëñ Babacar Sy mu laaj ko ni ko dama doon laaj sax ndax lii araam na wala araamul sëñ Babacar Sy ne moo ne bëggoon naa cee wax ak yéen waaye comme ñu ngi leen ciy wax lii takk leen ba ëllëg ni leen xanaa xamul leen ni su ma rusul woon Alaaji Maalik ku ma woo ci foto ma wuy la moo tax mu ni su ma rusul woon Alaaji Maalik war leen malaayika ndax tariqa bi am na ay taalibey malaaka te sëñ Abdou nee na 1922 sëñ Babacar Sy moo dajale muqaddam yëpp ni leen dénk naa Babacar sama njabootu kaw ak sama njabootu suuf Alaaji Abdou ni ak njabootu zahir ak njabootu baatin te njabootu kaw ak suuf nit ak jinne ak malaayika la te sëñ Babacar Sy di alxutbul fardul jaamia yilif ñoom ñëpp mu ne bu ma rusul woon Alaaji Maalik war leen malaayika sëriñ Pape Malick Sy nettali ne mutabassiman farahan bi saffin malaayikin haza rasulullahi yawma nuzulihi sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amine moo nettali ci jumaa sëriñ Babacar Sy mutaqallidan bil haqqi wal burhani moo nettali ci jumaa sëriñ Babacar Sy ni Cheikhuna Tidiane dañ koo jox salaatul fatiha taxuma jug dinaa ci firi benn biñ ko joxee salaatul fatiha mu laal salaatul fatiha gi leer gi jóge suuf bëtti asamaani juróom-ñaar malaaka yi gis leer gi daw ñëw bi ñu ñëwee ci Seydina Muhammad ni ko lii lan la mu ni leen leeru salaatul fatiha la ñu ni ko may ñu salaatul fatiha mu ni leen salaatul fatiha duma ko maye ki koy maye mooy Cheikhuna Tidiane mën naa koo invité su ñëwee may leen salaatul fatiha ci la amara nabiyu imaamana bi tanazzulin li ifadatil axlaaqi bil wirdil jali mu ni ko naam
kon naam faajili ila tanazuli haza rasulullahi yowma nuzulihi Serigne Cheikh na haza rasulullahi yowma nuzulihi hëtar xarfu tanbih la za ismu isharatin la amul laam bu amoon laam mu doon lil bu'di zalikal kitaabu te nga tiim téere bi li bu'di maanihi mu ni haza rasulullahi yowma nuzulihi ba muy ñëw mutaqallidan ay mutaqallidan bil haqqi wal burhani Serigne Cheikh ni ba muy ñëw dafa ñëw mutaqallidan bil haqqi mooy tariqatul haqqi qad tasri sarairu min aynil masharibi min ufqin wa min biinin wal burhani mooy Cheikhu Tijaani allazi shaa'at tariqatuhu bayna al bariyati burhanul barahini loolu la Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax yatalaqanuuna salaatakal uzma allati Seydina Muhammad nag ni Serigne Cheikh Seydina Cheikh falaw quddirat mi'atu alfi ummatin fi kulli ummatin mi'atu alfi qabilatin fi kulli qabilatin mi'atu alfi rajulin aasha kullu wahidun minhum mi'atu alfi aamin yazkuru kullu wahidun minhum fi kulli yawmin mi'atu salatu ala nabi fa sawabu jami'i hadhihi al umam fi muddati hadhihi sinina kulliha ma lahiqu sawaba marratan wahidatan min salati al fatiha Seydina Cheikh ni yonent bi boo jëloon téeméeri junniy xeet xeet bu ci nekk am téeméeri junniy famille bu ci nekk am téeméeri junniy nit téeméeri junniy xeet téeméeri junniy famille bis bu nekk ku ne di wer di téeméeri salaatu ala nabi yu bokkul ak salaatul fatiha seen su yonent bi ne ko bu ñu ko tegee ci balance jël benn salaatul fatiha ëpp leen doole alaaji maa ngi kon ala marratun minha min annaari fityatun wa mawtun ala al-islaam fi zaaka yusam moo tax sëñ Babacar Sy allahumma salli ala sayyidina muhammadin na ko ñëpp jàng wal haadi ila siraatikal mustaqiim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim Xaaji Duudu moo tax Alxaaji Abdul Aziz Dabakh tagg borom guddi gi muy Serigne Babacar Sy ni ko yaa sayyida saadaati yaa man ba al xayri yaa sayyida saadaati yaa man ba al xayri samiya atiqillahi cheikhi Ababakri Alaaji Abdul Aziz Dabakh mooy tagg Serigne Babacar Sy borom gàmmu Ndar borom ziyaar général ni ko ayaa sayyida saadaati Alaaji Abdul Aziz nee na awliyaa u yaa ngi fi aqtaab yaa ngi fi budalaa u yaa ngi fi waaye ñoom ñëpp soxla nañu sang te kay seen sang ñoom ñëpp tey mooy Serigne Babacar Sy mu ni ko yaa sayyida saadaati yow sang yi yow mi nga xamante ni yiw fu mu jóge ci àdduna ci yow la jóge yow yaay balluwaayu yiw yi yow sëñ Babacar Sy mu ni ko yaa sayyida saadaati yaa man fadluhu lam tuxsihi fi dëhri miqwalu qaa'ilin alaaj abdu ni sëñ Babacar Sy irfa yaddaka ilal ula mu ni ko Babacar Sy yëkkatil sa loxo ci kaw nga jubile yaa man xawaa min rabbihi macha aduna takaasuli alaaj abdu ni sëriñ Babacar Sy may yëpp may yi ci gën moom la yàlla jël jox la ko yow sëñ Babacar Sy mu ni ko yaa sayyida saadaati yow sang-sang yi yaa man balal xayri yow mi nga xam te yaay balli waay yiw yi samiya atiqillahi cheikhi Ababakri sëñ Babacar nee na ki ñu tuddee Aboubacrin Sadiq mi nga xam te ni mooy deuxième yonent bi waaye sëñ Babacar di deuxième alaaji Malick maam Habib ni ko laa ayba fiya in waqaftu bi baabikum arjul iraasata sayyidi yaa saani maam Habib ni sëñ Babacar dëgg yaay dëw alaaji Malick samiya atiqillahi seyqi Ababakri xalifata xayril aalamiin muhammadin alaaji Abdul Aziz Dabakh nee na sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu yonent bi fi nekkoon yàlla yónni ko mu gën ñëpp ba ñu fi jógee siège ba mu toogee woon xool nañu penku xool nañu soow xool nañu ndeyjoor xool càmmooñ waaye alaaj Abdou ni siège ba yonent bi toogee woon bi ñu xoolee ci nitu yàlla yi kenn moo ko mate muy kan muy sëñ Babacar Sy alayhi salaatullahi ma alihi lxurri alayhi salaatullahi ma alihi lxurri kafaani ya saxdal muridi taalluqi alaaj Abdou nee na doy na ma sëkk yowmal qiyaam mu ñëw yaakaaruma samay julli yaakaaruma samay woor
yaakaaruma samay azaka li ma yaakaar man alaaji Abdou ni tëll yow man xiyaam ñu ni ma sëñ Babacar a ngi ne alaaji Abdou nee na ma kotomu ci yée sëñ Babacar si kon bushra lakum xayra qawmin niltumu wasaran yahdil murida ila jannati mawlaahu moom la sama turandoo sëñ Mansour si borom daara yi xalif général wax ci baayam ba sëñ Babacar si wa faqana allahu wa iyaakum li taatihi wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu